أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ. nee na foofee ca Njaañ dafa aman naaru gànnaar bu fa nekkoon bu am xam-xam nit yi kese yi sax dañ koy wooyee Muhammad al Yadali fekk na moom nag Muhammad ibnu Muhammad al Karim moo doon aw turam su ko mbooloo mi de tuddi nag Muhammad al Yadali kon bu mu tax nga defee ne mooy ka taalif téere ba tudd al Dahab al Ibris ci mbirum firi al Quran bul ko jàppee ndax Yadali ma nga xam ne moo taalifoon al Dahab al Ibris moom Yadali mu yàgg-yàgg la nee na nag naar bii nii ci Njaañ te tudd Muhammad ibnu Muhammad al Karim sëñ bi daana dem ci moom mu di ko jàngal ci wàllu xam-xamu bayaan maanaam xam-xam bi ñuy xàmmee sew-sew yi nekk ci làmmeñu arab ba mën caa xame ni alquran ak hadiis féetee kaw waxi doomi aadama yi ci des mu ne nag man yaakaar naa ni sax banu sëñ bi nekk li boole woon na ca sax mantiq mënuma caa dogooti waaye daal daa mel ne dane woon doon na jàng ci moom itam lenn ci mantiq yàlla nag moo xam dëgg-dëgg. benn naar dafa ne ci gànnaar biñ jàppee sëñ bi yóbbu ko ci géej gi fekk da ko bëggoon lool daa ko waxtaanee ak Cheikh Sidiya Mouhamad al Hayy Abdul Hayy la tudd mu ne sëñ bi gaa ñi mbaa yàkkamtiwu leen waay mu ne sëñ bi mu ne Cheikh Sidiya man de si Ahmadou Bamba ni ma mel ci moom ci xër bala ma am jàmm rek teg ko bët mu ne dinaa la fa yóbbu bi Cheikh Sidiya yéegéen si mi jàpp nañ ko mu woo ko mu ñëw mu ne ko sa waa joojee de tubaab bi dañ ko jàpp de dem na de fi mu toog rek fi la daal di gumba mënta gis ba juróom-ñaari at yi mat ba si mi ñibbisi bi mu ñëwee Daaru Manaan Cheikh Sidiya yëg ko daal di koy woon mu ne ko xibaar bu neex da laa lay wax mu ne ko sa waa de ñëw na te dara jotu ko tubaab yi mën luñ ko dara ñibbisi na de mu daal la xifeet daal ko ne bala maa amati jàmm dama ko teg Cheikh Sidiya daal koy boole ak ay ndaw ne ko yóbbu leen ko ci sëñ bi biñ laataa ex fekk na sëñ bi yónni ay ndaw di ko gàttal bi muy jub kër gi rek fekk na ay ndaw ñëw naan ana Abdul Hayy ana Abdul Hayy ana Abdul Hayy mu ne maa ngi nii man de Abdul Hayy laa tudd ñëw lu sëñ bi nekk sëñ bi ne nañ ko daal dal ci ak dal ñu dalal ko sëñ bi yàq koo gis lool nag bi mu ko woo ba mu ñëw fekk na sëñ bi àndaale ne am mbuus def ci ay yére ak i barkeelu ak yëpp laj ko ak suuf ñaan suuf seeg yëpp teg ci wetam mais gis ku ci ne xool sa morom waxuñu ab diir biñ tàmbalee wax nag naar bi ne ko waaw man sax bëgg dama xam ba xam maa ak yow ku ci ëppi at ku ci mag sëñ bi ne ko waaw foog nga yaakaar naa maa la mag de ndax fàttaliku nga xar moomee nga xam ne gaynde ga da koo rayoon saxarum baay ma gaynde ga rayoon ndax fàttaliku nga ko mu ne ko loolu nag dañ ma koo netti looy mënu ma ko fàttaliku ndax sama ngénte la xewoon sëñ bi ne ko booba xar ma dafa nàmp ci xaj te nar la koo tudde te nga doon sama taalibe te bëggaluma la loolu moo tax bal gaynde ga mu rey xar ma bala ngaa ñëw moo tax bëgguma ñu tudde la xar moo xam ne xaja ko ma nàmpal waaw moo tax nag maa yebal gaynde ga mu rey xar ma ngir ñu bañ la koo tudde xar mu mel noonu ndax dama la doon waajal ndax da ngay sama taalibe waaw Mbàkke yaa mag foofu de ko yaa mag sëñ bi ne ko nag waaw kon nag mën ngaa ñëw ma ñaanal la waaye boo demee na nga jaaree Njaañ doore ñibbi mu génn ak bagage yi ndeke mbuus mi sëñ bi def na ci li ñu war a sànni ak ñaan gi ak yëpp ak barkeelu gi te moom xamul li xew mu génn war gileemam taseeg Cheikh Ibra ci bunt bi Cheikh Ibra ne ko naar foo jëm mu ne ko sëñ bi damaa yeey waaye naa jaar nga Njaañ mu ne ko da nga yàgg Njaañ de loolu la wax mu ne da nga yàgg Njaañ de
naar da nga yàgg njaañ de waaw da nga yàgg njaañ ba mu egg seen njaañ rek dafa daal li mel ne lu tooy ñaari fan la fa am faatu ñu suul ko fa foofu lañ ko dee ña ngi koy siyaare ba tey ko dem da nga ko gis waaye wan la ñi am ab tomb ci wilaya niñ xamee sëñ bi luñ sori sori dafa mel dañu am connexion ak sëñ bi waaw de kenn koo xam ne am nga benn tomb wilaya xam nga ne sëñ Tuubaa moo doon yonent bi zaahiran wa baatinan fii sax la ñuy am ñuy natt waaye gànnaar moom ñëpp a ànd nangul sëñ ñëpp xam nañ sëñ mooy kan. digal ak kilifteefu sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des mourides sëriñ Mbay Sukay Jaañ xalifa maam Njaga Fatim Jaañ sëriñ Amar Jaañ xalifa sëriñ Mbay Jaañ ca Njaañ sëriñ Njaga Jaañ imaamu ratibu Njaañ daa jële ndigal ci sëriñ Muntaxa Mbàkke ngir fas yéene defar bërëb bu tëdd ba nekk fa Njaañ te ñu daa ko wax jàkkay naar te sëriñ Tuubaa daana fa ñëw yoon yu bari wax nañ ne li ko sabab moo di Sërif Mouhamadou Yeddaali daa yoroon téereb xam-xam bu ràññiku saa yu sëriñ bi ñëwee mu jox ko ca ab jukki bu demee sottandiku ko bu dellu siwaatee jox ko jukki ba jëlaat beneen jukki noonu nii la def ba téere ba mat wax na ñu ne daana fa dajeeg Seex Ajjuma Ba borom gétt ardo war faa tabax nag daaray alquranul karim ju mën a def juróomi téeméeri dongo ñu leen di jàngal alquranul karim di leen jàngal xam-xam mu doon bànqaas ci complexe Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Xadim Rasul ni ko sëriñ Muntaxa Mbàkke diglee fas nañu yéene def fa kërug sëriñ Touba gu ñu mën di dalal gan ña def fa jumaa ju mag barab boobee nag sëriñ Muntaxa da caa joxe ndigal ba noppi jëf ci alalam sëriñ Njaga Jaañ imaamu ratibu Njaañ di ko yëgal kilifay diine yi kilifay aada yi sëriñ Amar Jaañ ak njabootam sëriñ Babacar Jaañ ak njabootam sëriñ Taala Jaañ ca Dakar ak njabootam sëriñ Omar Xayta Jaañ ak njabootam sëriñ Mor Jaañ ak njabootam sëriñ Modou Xayta Njaay ak waa këram ca Dakar sëriñ Moussa Jaañ ak njabootam sëriñ Afe Kobar ca Njaañ sëriñ Daam Ko Mboj Ñang jëwriñ di saytu liggéey bi kilifa aada ya Moussa Mansour Sour maire de Njaañ Alaaji Mademba Mboj ca Njaañ sëriñ Mor Talla Sarr ak njabootam sëriñ Issa Sarr ak njabootam sëriñ Lamine Njaay ak njabootam sëriñ Adama Ndaw ca Dakar sëriñ Abdoulahi Ñing ak njabootam sëriñ Aatu Ñang ca Njaañ docteur Amadou Aw ak njabootam Alaaji Ibrahima Ñang ca Njaañ sëriñ Sini Jaw ak njabootam sëriñ Modou Ñang Majaara ak njabootam Alaaji Masamba Gueye ca Dakar sëriñ Ala Caam ak njabootam sëriñ Modou Diagne Gueye ak njabootam sëriñ Nganna Gueye ak njabootam sëriñ Sang Gueye ak njabootam sëriñ Adama Diop ba Côte d'Ivoire sëriñ Mor Diagne Gueye ak njabootam sëriñ Mor Samb ba Espagne sëriñ Abdoulahi Diagne ba Italie sëriñ Magum Ndiaye ak njabootam sëriñ Talla Ndiaye ak njabootam sëriñ Ndiaye ba Amérique sëriñ Ndaga Thion ba Gambie sëriñ Modou Ndiaye Sey ba Mauritanie sëriñ Modou Niang ak njabootam sëriñ Abdou Niang ak njabootam sëriñ Oude Diagne ak njabootam sëriñ Dame Diagne ak njabootam Alaaji Makhtar Diagne ca Thiès ak njabootam sëriñ Cheikh Lo Diop ak njabootam sëriñ Ibba Abi Niang ak njabootam sëriñ Makhtar Naar Lo directeur institut islamique de Koki daairatu Fadailu Rabbi bu Njaañ jiitul sëriñ Modou Niang Thion daairatu Taysirul Asir jiitul sëriñ Dame Tall sëriñ Njaga Jaañ imaamu rati bu Njaañ mi ngi leen di yëgal ne barab bu tedd ba nekk Njaañ jàkkay naar te sëriñ Touba daana fa ñëw yoon yu bari wax nañ ne li ko sabab moo di Sërif Mouhamadou Yeddaali daa yoroon téereb xam-xam bu ràññiku saa yu sëriñ bi ñëwee mu jox ko ca ab jukki bu demee sottandiku ko bu dellu siwaatee jox ko jukki ba jëlaat beneen jukki daana fa dajeeg Seex Ajjuma Ba borom gétt ardo sëriñ Njaga Jaañ imaamu rati bu Njaañ daa jot ndigal ci sëriñ Muntaxa Mbàkke ñu war a defar barab ba war faa tabax nag daaray alquranul karim ju mën a def juróomi téeméeri dongo doon bànqaas ci complexe Xaadim Rasul def fa kërug sëriñ Touba def fa jumaa ju mag dafa julli ajjuma ak seen julli juróom sëriñ Njaga Jaañ imaamu rati bu Njaañ di ko yëgal bokki jullit yi ak bokki taalibe yi xarit yi ak dëkkandoo yi di ca tàllal nag loxob jaayante jëwriñ ji saytu liggéey bi mooy sëriñ Daam Ko Mboj Ñang 77 636 84 13 77 866 62 95 sëriñ Njaga Jaañ imaamu rati bu Njaañ 543 39 39 nanu jaayante wut ci daara ji aw yiw ku liggéeyal Qur'an sa mbir dana jëm kaw daara ak jàkka ak jumaa la ca jekk miiri xaalis or ak jamaa ya di tàkk bëgg nañ xeer feer ak ciment karo peinture wala xaalis payuk maçon ki mene bar ku ca jëf yàlla na gudd fan mu ci am wér bari wërsëg te yàlla aar ko ci ay lor la qualité fait la différence. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bokki julli yi bokki taalibe yi sëriñ Njaga Jaañ moo leen di nuyu lu bare di leen siyaara di sant tey gërëm di leen yëgal nag liggéey boo xam ne moonu tax a jóg muy jàkkay naar nu jot ci ndigalal sëñ Muntaxa war a tàmbali liggéey bi te gannaaw nun ñëpp noo ko bokk nu war leen koo yëgal war leen a xamal lan mooy cosaan li ak lan moo ko waral dañuy leen di wax ne liggéey bii ba nga xamante ni yàlla dogal na Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul jeexal téere yëpp ci waajuram wa Maam Mor Anta Sali ak Xaalima Jaxate Kala bi mu jeexalee téere yi ci ñoom ci tur tànkam ci la taalif Masaalikul Jinaan ba mu ca noppee nag
aajowoo téere bii nga xam ne ci la juróomi xam-xam yi nekk muy waaj yoonu gànnaar ngir wuti ko fa war ko faa wuti léegi nag ci biir loolu ca war ko faa wuti ñu xamal ko ne ko am na téere boobu de am na sërifu naar bu jóge gànnaar ma nga dëkk bu ñu wax Njaañ am na yor na téere bi mu laablu ko fekk mu ne bu fekkee juróomi xam-xam yi moo ci nekk de boobaa nawu xarool bayaan luqa mantiq ba mu ko laabloo muy moom loolu doon sababas Sëriñ Tuubaa di bàyyi ko Pataar di ñëw Njaañ su ñëwee Njaañ fa armeel lay nekk fa ba julli jot mu ñëw dugg ci jumaa ji julli loolu mooy xéewal gi nga xam ne moom la ñu yàlla defal loolu cosaan li ci nu am ko ci Sëriñ Tuubaa ci téere boobu mu doon aarewoo ci sëriñ boobu ñuy wax Mamadou Yaddaali ca la jóge kon nu dinañ ko leeral bu baax a baax ba ñëpp xam ko xéewal gi booba seet si sunu maam taxu ko woon a ñëw téere bi mooy li ko ñoroon ndax booba amugu fa ay taalibe waaye nag mu fonkit ajjuma lool te juma Njaañ am juma mu di fa julli si muy def bu julee juma ba noppi daal di génn dem jàkkay naar fekki sërif bi Mamadou Yaddaali la tudd Mamadou Yaddaali moom la sëriñ moo ko doon jox téere ba joxu ko woon noonu mu dem da ko doon jox pari jukki bu mu ko jox bu mu dem ak moom Pataar ba ajjuma dellusi mu jaarat fa mu jaaroon demaat ci armeel yi ñëwaat ci jumaa ji julli ñaata yoon la julli ci jumaa ji kenn du la ko wax ku xamul ñaata pari jukki la ko defaloon téere ba mënoo koo xam waaye ay yoon la julli ci jumaa Njaañ ji waaye koo wax day wax rek julli na ci jumaa Njaañ fa la mas a jullee ëpp na benn yoon bu ko defee nag Seex Ajjuma daan def bu ba mu yëgee loolu moom it muy def bu sëlmalee ca këram ñëw dàkk si sëriñ bi foofu ci sëriñ bi ñu bokk fa nekk jotaayoo fa ba jullee fa takkusaan sëriñ bi door a gont ñu ñaanante sëriñ bi gont noonu lañ ko jàppoo di ko jàppoo ba téere ba mat la sëriñ ba soxla woon foofu lañ ko fajale ajoom ci loola loolu sëriñ benn ko baaxee ndax sëriñ Tuubaa moom fu mu ñaane fa lañ ko koy maye bu ko ñaane woon Gabon ñu defal ko bu ko ñaane woon Gànnaar fa lañ koy defee bu ko ñaane woon ci asamaan yi ñu defal ko waaye nag noonu la ko baaxee defal nu ko kon ci biir loolu nag ci la sëñ Muntaxa Mbakke mi nga xamante ne bii tegoon nañ ko ci ay loxoom bi mu ci joxee ndigal nag mu xam le ne sëñ Abdou Latif sëñ Cheikh Abdou Latif la fi yebal di jarbaatam nga xam ne bu amoon tab ji sax moom moo koy wutu ca daayira ba mu ñëw kookee la fi yebal moo jiite délégation ñu ñëw yendu fi ba ca takkusaan ñu dem teg xeer wax jëfa wax sëñ ba wax nag moo di ne na ngeen góorgóorlu ci liggéey boobu te xam ne moo liggéey université bii may def ci Touba ñoo bokk bàtt kon nag ñun dañ ñu ko sédd rek foofee it sédd cër boobee it mooy ciy dox ba léegi ndax bu ko neexoon mën na nii muy defal mi ngi koy defal fu ne waaye bi déw bi ñëwee nekk 200 millions bu ko neexoon mën na ko ñi jox nu waaye cër boobu bëgg ñëpp jëriñu moo waral mu joxe ci barkeelam ne da koo tàmbalee lam tàmbalee woon nag 3 millions la def nañ ko lépp ay briques ndax muy fondation bu lu ñëwati ñu teg ko ci ko dana ko attan insha allah taala jëfi sëñ Tuubaa moo ci jiitu kon nag kenn ku ne war nga cee mën a jëf te xam ne fii dañ fee fajoon ajoom ku fi indi aajo lu aaju rëy ak nu mu mën a toll boo ñëwee boo fi indi aajo dana fajo kon nan ci góorgóorlu nun ñëpp kenn ku nekk nag digal naa la sant naa la di la wax ne na nga nekk jëwriñ ci liggéey bi tàmbalee soññ sa bopp soññ képp koo xam ne bëgg nga aajum faju fii ak fa nu jëm ëllëg nga soññ ko mu def ci aw ñaqam kon nag ndigal laa nga noonu ñëpp laa ko boole maa ngi ca biir maa jiitu ñëpp ànd fas ku yéene ànd ak ñëpp képp kuy wax ashadu an laa ilaaha illallaah ñu ngi la ciy tàllal loxo di la ci woo wa ashadu anna muhammadu rasulullah ak képp koo xam ne fu Sëriñ Tuubaa ñor na la ak foo mën a doon waaw ñu ngi la cee woo
هو الواحد المغني الذي كسر الخلا لا شكر مني بعد عملي مخلصا لمن جود لخادم أخجل الأدلى لا شكر مني بعد عملي مخاطبا